bonsoir. Je me permets de remercier tous nos militants et sympathisants pour le travail remarquable qu'ils ont abattu lors de notre collecte du parrainage sur l'étendue du territoire national et au niveau de la diaspora. Ce travail a duré quelques mois. Cependant, ces militants n'ont pas démérité. Ils ont été sur le terrain nuit et jour pour nous accompagner à réussir cette mission, qui n'est autre que de participer à ces élections législatives prévues le dimanche 31 juillet 2022. Permettez-moi de remercier toute l'administration centrale de notre coalition, à savoir l'administrateur général, le mandataire national, le coordonnateur en charge du pôle parrainage, la communication, le chef de cabinet de notre coalition et l'ensemble du shadow cabinet des leaders de notre coalition, à savoir la coalition Natangué Askan Wi. Ce matin, par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala, nous étions les premiers à déposer notre parrainage au sein du ministère de l'Intérieur, plus précisément à la Direction générale des élections. Je voudrais, au nom du président de la coalition, remercier tous ces chefs de partis politiques et ces mouvements qui nous ont accompagnés afin que l'on puisse déposer à temps ce parrainage. En gros, je voudrais, pour conclure, inviter à nouveau les Sénégalais à comprendre qu'une nouvelle coalition est née. C'est la coalition Natangué Askan Wi. Elle rassemble en son sein jeunes, femmes et hommes, tous engagés pour la restauration des valeurs de la République sénégalaise. may gërëm nag képp koo xam ni taxaw na rek jàppale ñu ci parrainage bi mooy ñu féetewoo Touba mooy ñu nekkal Njaareem ñu nekk Tambacounda ñu nekkal Goudiri ñu nekkal Koupentoum Saraya Kédougou Salémata Kaolack Nioro Thiès Tivaouane Mbour Ziguinchor Bignona Sédhiou Goudomp fépp ci réew mi ak surtout nag suñu mbokk yu nekk biti réew ci taxawaay biñ ci am suñu wareef def nañ ko jébbale nañ suñu parrainage waa direction générale des élections jébbale nañ aussi suñu clé ñu sele ko waa direction générale des élections li ci des mooy xaar leen ñoom ñu yeggali le travail biñ ci war a def ngir ñu wax ñu ko ci ay fan yu néew ñu mën a jublu ci mbirum investiture yi incha allah buñ ci tolloo dinañ xamal Sénégal yépp ci ay fan yu néew suñu coalition bi waaye balaa loolu ci ay fan yu néew it dinañu convoquer képp koo xamante ni investir nañ la suñuy liste ngir mën a organiser fan yi incha allah benn rencontre benn séminaire lay nekk prise de contact ak képp koo xamante ni investir nañ la que ce soit sur la liste nationale mooy titulaire yu nekk sur la proportionnelle comme suppléant yi ak ñu nekkal aussi ci département yu nekk Sénégal yépp maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf merci